te wax ki nga xamante ne rek moo di suñ premier ministre Ousmane Sonko wax ko li nga xam ne moo di ay kàddu yu ñaaw yu diis ndax nag diw góor jigéen nga dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la ndax nee naa la nag góor jigéen dafa doy waar de balaa nga ko xool ba di ko tag nit di nga wax nit war nga ko seet. même soo ko xamee yaa ko war a wax ba ngay seet ak a seet ku la laaj. kan non non yàlla moom la man xam nga man dama am loo xam ne mënu ma ko comprendre mooy man damay liggéey ci média. après Moussa am na lu ma ko xamal man maa ko war a wax mel na bu ëllëgee dañ may laaj sama avis yow koo xam ne buy def du la tàggu bu lay dóor kenn mënu laa àtte yow kooku yow yaa koy utal moom moo la gën a xam di gën a jege sa man mami gis nga ñii fi yàlla teg muy régime bu bees bi noo war a jël seen matukaay xam nga ñuy jël seen askan bi bu ñuy lawbe la ñoom ñuy mbaam lu parce que sa askan nu mu mel noonu nga leen di yaree. su fekkee jéemu ñoo yar suñu bopp jéemu ñoo am benn éducation ba jéemu ñoo am lu ñuy jomb gis nga fii ak 15 ans 20 ans ci kanam histoire dina leen def Baye Diakhaté day toog nii doomu Ousmane Sonko toog nii ku nekk laaj sa papa doomu Ousmane Sonko bu bindee ñu ne ko papaam de ba mu nekkee xale nekk na député nekk na ministre def na lii nekkoon na maire Baye Diakhaté bu doomam tàppee 15 ans ci ginnaaw sama papa da doon saaga de xasoon na di xasoon mais rendez-vous bi loolu la parce que archive bi mi ngi des ci internet bi. gis nga fii lépp luñ fiy wax rek nañ ko teg. te billaay gis nga 15 ans ci kanam doomu Baye Diakhaté bu gisee doomu Ousmane Sonko day rëgg. nee naa la nit bu la matul nawle matul la noonu. fii kenn newul Ousmane Sonko ñëpp dañ koy bëgg loolu mënut a nekk lu yàlla amul yeneen bu am ko mag ñu baax am na ko Ousmane Sonko mënu ko am. mais nit soo koy bañ ko ci loo xam ne nii kii kat nii lay doxalee neex ma parce que ñëpp mënuñoo yem di ko sooy opposé wu utal say argument su defee état opposant dafa baax su defee lu dul yoon mais utal argument lii nga ko waroon defee nii wëg nii su ko defee moom bu lay seetaan mu xam ne kii kat lu ma bañ mi ngi may wax dëgg mu mën de rectifier pour loolu ndax opposition bu amul état bi du xam dal mais ñun dañu opposé wu daa salte man Aïssa wax dëgg yàlla damaa defe ni dañoo reeree suñu ndékki xam nga lu tax ñu reeree suñu ndékki gis nga yàlla bu nee la Aïssa suba dangay am sa yëfi bopp man ma toog fii nekk toujours may ut lu lay gor yàlla xam nga nu muy def heure bu la joxee ñeent jox ma benn wala mu xaaj ko ngay xëy di gën a def may xëy di gën a dellu ginnaaw te duma ci bàyyi xel donc nag su ma la yéene woon Aïssa kat mi ngi teg ay pas fii mi liggéey mi ngi fi teg ay pas yàlla naa mel moom wala sax yàlla naa am lu ko ëpp wala yàlla day jëlaat yéene boobu daal la koy tuur su ko defee ngay am may am nit nee naa la toujours loolu muy Ousmane Sonko Baye Diakhaté du combat parce que day yàq palmarès Ousmane Sonko waruñu ko tudd sax du ko tudd ñoom ñaar du nawleem te nit nee naa la toujours ma wax ko doomu aadama war na am lu muy rus man dama jëlale sax ay Ousmane Sonko premier ministre gis nga fii kuñ fi wax dara métti jëlal sa baay teg fa ku nekk sa baay bu doon naan di nga ko yëkkati teg waxuma laa ba mu tuxul naanu sàcc Ousmane Sonko nit la bu am doom am jabar am yaay am papa amul kenn ku jógee ci yàlla wàccee dangaa am famille boo aw te gis nga diffamation dañ ciy doog a bàyyi xel wala boog léegi dafa gën a yokku ndax téléphone yi ak tamit technologie ni mu doxee mais ay si nit tam na fi nit ba mu am léegi 38 ans tam boobu mi ngi continuer li ma lay wax nii duma ni dama kaa gis mu leer ma naañ koo xam ne tamoon na nit ba doomam amee ñaari at ba doom bi am 38 ans mu koy naqarlu di ko naqarlu dem ba bu dematee xew du lekk su toogee nit ñi jóg bu toogee mu koy naqaru xol boobu ba ni mu wuyutee suñu borom yóbbaale naqar boobu mais man mi ko waxoon après nan laa mën a toogee sama concert tranquille xam ne Aïssa kat am na lu ma ko waxoon topp na ko topp njabootam gis nga xamaluma ko dara xamaloo ko dara comme ma neex rek ma yàq ko waaw léegi diffamation yooyu ñuy jël ak tamit lan moo tax ñu choisir bëgg a bon te comme àddina ñaar rek moo fi nekk baax ak bon boo baaxee da ngay sonn boobu da nga sonn est-ce que doo jéem a baax nga mën a jariñu parce que nee naa la lu bon amul njariñ mosuma gis ku réew bañ jox ko diplôme mosuma gis ku bon bañ jox ko diplôme àddina am na yoo xam ne nii dara jaru ko ay sax gis nga lii luy paase la tooyloo woon nii tolloo woon nii gis nga fii ak 10 ans ci kanam dañuy puus ñeneen ñëw mu ñuy neex ak mu ñuy naqari keneen ku ñëw ku fekk na da nga fekkee sa jamono ba nga nekk nga jéem a rafetal yàlla nag fii jàmbaar amul yaafut am ku yàlla dimbali rek a am su la yàlla dimbali da ngay dimbali sa bopp nga xam ne man kat xool laa yor lii may wax nit ki day metti bu mu ko wax gis nga ay sa bu doon loo yëkkati di wax taxaw ci seetu gis ko sa bopp doo ma ko wax parce que toujours yaa ngi ne mun na su ma ko waxee est-ce que te wax nag xamal la ngay wax rek mais bul xam lu mu lay tontu ndax fii nee naa la waxkat boo gis këram am na wax de ci biir randalam la ko denc boo xoolee nag ba ñu dindi sa wax ne su lu ko ci mbedd mi yaa xawi sa sutura
xaw yi sutura 76 025 63 03 76 025 63 03 kon nit mi ngi yor paanam di loqati li nga xamante ne moo di koppu jàmbur muy wane ne ba tey rek li la plus belle wax mooy dëgg dañu maanduwul parce que réew mi fi mu toll nii ku nekk am na loo xamante ne tey def nga ko yaa ngi koy nëbb doo ko mës a ŋaang doo ko mës a exposé doo ko mës a waxtaanee kenn yaa ngi ko wan naa su denc ko ci sa biir nanguwoo kenn sax ku ko xam mais nga jàpp ay ayibu jàmbur di ko siiwal di ko génne di sosal nit ki moom sax xamal nit ki wax ko ba tey sax nanguwuma ko mais moo tane nga nekk ci dëgg nga wax dëgg mais dañoo gis ne léegi du sax dëgg da ngay toog ba mu neex la rek ma laayval ki nga xamante ne moo di Baye Moussa ne nangam bi moo koy def te dara wóoruma ci. xam nga jàmb moom lañ kaa daan yëg ci xeesalkat yi ñoo daan jàmb di jaay mais léegi nit ñaa jàmb di maye ay fen rek lañuy jàmb di maye bëggatuñu sax yaram bu baax. mi ngi noonu di jàmb rek di maye. di jàmb rek di maye. boobu jëmm musiba la Baye Moussa nga dégg rek li nga xamante ne rek moom la Bah Diakhaté waxal ki nga xamante ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko wax ko li nga xamante ne moo di góor jigéen nangam ak nangam te li muy wax dara wóoru ko ci nga gis ne li la plus belle wax aussi muy dëgg nit day wax dara ba nga gis ne ñëw nañ pour yóbbu la fi nga xamante ne moo di yoon nga ne dama doon kaf maa ngi jéggalu li ma doon wax dara wóoruma ci mu nekk loo xamante ne ñun dañu mel ni suñu état dañ ko respecté tul maanaam lu la neex rek war nga koo jël wax ko li nga xamante ne moo di sa état mu mel ni état dafa nekk loo xamante ne léegi dañ ko jàppee comme li nga xamante ne moo di seen wala marché lu neex waaye nga wax te dañ leen war a amal li nga xamante ne moo di respect nit ku nekk booy opposé wu am na noo war a opposé woo maanaam booy opposé wu opposé ci li nga xamante ne moo di politique bi réew mi ni muy doxee ak ni mu ko téyee loolu dinañ la ko nangul mais si biir privé jàmbur la ñuy jàll ba ci sa ay waajur mu nekk loo xamante ne lu doy waar la mun na aussi wax ci mbirum ndëmm naa boo génne foofu nga ñëw ci dëmm tam nit ki dëmm parce que gis nañ ne tam nañ nit dëmm ba àddunaam yàqu mu nekk cadavre ambulant di dox ba xëy na këndang ndax mënatul xajoo kenn mënatul dem fenn fu mu génn sax ñu ne ma nga nee mooy tooñ bi mu wax sànq rek dara gënu koo metti te gis nga yàlla dafa ubbil buntam ki ñu tooñ amul benn barrage buy dox di gëm ak moom bu naan pirip muy dal bu koy woo muy wuyu moo tax war nañoo moytu tooñ bari na luy dal nit tooñu ko yóbbee léeg-léeg nga toog ne lu ma def yàlla de mën ngaa tooñ koo xam ne du boroom xam-xam du dara simple jaam la rek boo xam ni la nga ko waxal suba ngoon dara du ci dëgg mu dem ne la bàyyi naa la ak yàlla jàpp ba set ni yàlla woo ko yàlla intervenir gis nga xëy na dañuy faral di wax yenn tudd tur muy Bah Diakhaté dafa am ñoo xam ne duñu référence duñu modèle junj naa ko sànq dafa jar ñu yar leen yaru public ñu yar leen yaru public est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañ leen di yedd am ñoo xam ne dañ leen di waxtaan ak ñoom gis nga bu fekkee ci cadre fi société bi toll ak réew mi ñu jàppee ko ci cadre politique ak opposition da ngay dégg ñu ni bi fi Ousmane Sonko ñëwee da doon saaga suñuy institution da doon saaga nangam di saaga sëriñ si waa Pastef nangam léegi nañu génn benn vidéo man question laay demandé de Ousmane Sonko saaga benn adversaire politique am wala mu dugg ci sa vie privée man question boobu dama ko demandé publiquement Moussa loolu ngay demandé du ma ne amul doo am du ma ne gisuma du ma ne amul mais man gisuma ku ko gis na la ko wan ku ko gis na ko génne parce que li ma gis te miin ko ci moom muy méthode bu mu indi muy changement ak alternance boo xam ne nii facette bu mu indi la ci langue politique gi mooy débat d'idées di critiquer su paree proposer te mooy lii kat nangam nii ak nii ak nii lañ ko waroon orienté nii ak nii lañ ko waroon defee léegi nga gis moom ba mu ñëwagul ci nguur lañ tàmbale woon di ko tudd di tudd way juróom wu jigéen di tudd way juróom wu góor di tudd ay mbokkam te muy ay mbokk te muy boroomi mbokk di ko def ñi ànd ak moom mami kii mun na Aïcha nit ki boo koy def lu bon muy gën di avancer nga koy wax lu bon muy gën di avancer nga koy tegal ay ndëgg sërëx muy gën di yokk nga war a taxaw nag di xool man kat nan laa war a def iñaan moo fonkul muur nag yàllaay maye léegi nan laay def looloo taxoon sëñ Tuubaa ne woon ca masaali isil xasuudu laysa suntifaay bi fadli man asara bil atbaay yaa tudd iñaan gis nga ki iñaan xol ba day dagg fu mu toll yeneen yàlla moo maasam gépp dañ koy raw du ma sa doon sang dañ koy tiim rek ba faaw loolu mooy metti xol bi nag maanaam doo mës a nekk peu ndaare ngay toll topp ci ginnaaw di yappari ndaare rek parce que iñaan léegi ki nga xam ne yow da nga koo soxore di ko fexeel di wax di jëf di yéene te lépp di ay sofaan nga jëmee ko ci moom ak ñi ànd ak moom
te amaana moom mi ngi gën a yokk mi ngi lay gën a ñeme mi ngi lay gën a critiquer te yaa ko ëpp doole ci li nit ñi gis waaye moom moo la ëpp doole ci li nit ñi dul gis ndax mi ngi ànd ak dëgg te dëggay doole léegi nag kooku bu dee borom xel nga da nga war a arrière taxaw def benn réflexion boo xam ni réfléchir nan laa war a defee face kii parce que lépp lu ma am comme arme utiliser naa ko diaboliser naa ko sosal naa ko tapase naa ko jaay naa ko doole mais teewul nit ñaa ngi koy gën a bëgg kon qu'est-ce qui se passe ban orientation laa war a mun a defaat pour liquider ko boo xam ni du bokk ak méthode yi yëpp ma utiliser woon nga jëfandikoo xel te bàyyi soxor ak iñaan ak kàcc ak sos bi nga xam ni da nga ko doon def di ko acharné wu jëme ci benn jëmm. Moussa borom gémmiñ gi nàcc du wax jàmm. non fi ñu toll nag la gémmiñ gi di nàcc mais gémmiñ nga nàccagul woon. bañ koy tàmbali gémmiñ nga nàccagul woon. kon jarul muy làmbatu ndax daj na. keneen ku mel ni moom it na toog xaar. moom moo leen réew mi léegi fi ñu toll nii lañ mën a wax borom gémmiñ gi nàcc du wax jàmm ndax duma yi leen askan wi duma caw yi. kër gën yi. moo seddagut. est-ce que nekkul loolu lañ mënta digérer aussi ba tey. parce que dafa metti na est-ce que nekkul duma yi moom lañ mënta digérer ba tey parce que nag wax dëgg yàlla metti na de dafa metti nag quoi qu'on puisse dire dafa metti am na loo xam ne day difficile pour nga woon naa ay sa du nit te ko ne nii lañ def de wàccee gu ñu yar bi. mooy ma xam nga duma yi ñàkk a nangu mooy ñàkk a nawloo askan wi. ñàkk a respecté na askan wee tànn. jërëjëf loolu laa doon wax mami. askan wee tànn ay mami gone yi nii lañ def xiir bi wàccee gu ñu. kon ba tey ñu ngi caw. non dañoo caw mu tërgën ñuy lappi di yuuxu comme gone gooy doon mu naan wóoy baal ma wóoy yooyu xeeti yuuxu. waaye Moussa bàyyi ñu waxee. fa lañ toll léegi nag gone yi wàccee gu ñu yar bi. ok des na desaat na. kirib gi dañoo bàcc mais des na bàccale. des na législative yaa ngi ñëw. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer téye sama pël bi. pareeguñu. bàccum gerte gi. dañoo yëkkati bàcc. pareeguñu. des na desaat léegi nag ki ngay bàcc ay moromam toog ne xam ne boo noppee ci ñoom ci moom nga jëm si. ci ñoom nga jëm si. léegi nag danañ jéem a xool nu ñuy yuuxoo pour wut wallu mooy jéem a askan wi jaxase xel yi lëmbëje rëbëje fexe créer loo xam ne danaan ñoom ñoo ko fi tàmbale woon ñoom ñoo ko leble woon moo tax ma samp ab laaj képp ku mës a gis vidéo bu Ousmane Sonko taxaw saaga benn nit ci vie privée na ma ko génneel man question bu ma samp la parce que liñ ko fi waxal yépp dafa génn cadre politique te dañ ne mami les hommes passent les institutions demeurent. jeex na léegi institution yi mu doon attaqué institution yooyu ay nit jaar nañ fa ay nit di fa jaar ba am ñu fa toll jamonoonte ak moom ñooña ban jikko la ñu am ban doxalin la ñuy doxal ban méthode la ñuy utiliser institution boobu ba tax moom muy waxee noonu kon moom xam na ni ëllëg mën na occuper institution boobu wala ku ko jege mën na ko occuper kon kii occuper institution bi li ñuy wax ndox du bàyyi yoonam. déedéet ndox bu lakkee dañ koo wàll raxasit la ndox yaa ci bari léegi ndox boo ko tegee ndox la fa seddoon waaw boo taalee gaz bi mu dem ba baax kon dañ ko wàll jikko dañ ko wàll jikko kon tey institution ba dañ ko faa fekk kaka soppi ba tax ñuy attaqué ak jubbanti ak orienté di waxaat di ci kaas kay doxal institution bi la te da ko faa fekk day dem parce que am na ko ñu ko fa jiitu woon am na ñu ko fa war a wuutuwaat loolu moom la doon doxalee ak ñoom te mooy attaque yu objectif ak di critiquer ñiy làqatu à travers benn bànqaas bu ñu leen dénk di doxal di mbubboo bànqaas boobu di jëf mbaa ñuy jëfloo ay nit mais am na loo xam niveau la. moom borom waaw pax am na loo xam niveau la. te jamono jii ay opposition yu fi dañuy opposé ngaaka. non dañ xam parce que daal ba ñoo bëriwul naan te nag. du question que sax dañuy bëgg na am nañ sañ-sañu opposé. mais bi ni ko defee baaxut. méthode bi ñu koy tàmbalee la ñu mënul xam nga mooy lan gis nga ma mi yàlla bi muy wax li qawmin yaqiluun la doon waxal muy borom xel yi ñi am xel. li ñu wutaleeg mala yi mooy xel. ku ko ci am te doo xalaat sorewoo ak ñoom. parce que jëfandikoo woo ko gis nga fi dagg fi ay vidéo coqati ci li la arrangé jël sens bi inversé ko sens bi ba déformer benn waxu nit pour après di ko
pour diaboliser ko ak pour fexe ba jaxase ko ak aw askan loolu xëy na ñi koy gëm ñoom la concerné mais moo tax may toujours di alerter réseaux sociaux yi ak lu mu mën ci doon nit ki na nga conscient di demee benn prudence boo xamante ni du lu ñëw rek nga gëm ko li woykat bi wax sànq bul dégg daal di gëm wala gis rek ne waaw gis dafa war a reer dégg-dégg war a xóot jàngal la ca biir du lépp lu ñëw nga gëm ko acca sama melomaan la nag acca sama melomaan bi doom lay dongaloo dëgg neexul loolu papa yu woo ko wax am na solo jàngale bu am solo la macha allah. yaay ko nag liñ la waxal lépp yaa ko def. bàyyi kilifa gi bu leen ko weddi dara. mi ngi doon sant 025 mu jeexalee na fu am solo yu la leen tegal de parolier bu mag ba lu am solo la wax mi ngi noonu kon nag bul dégg rek daal di gëm wala nga gis ne waaw gis dafa war a leer mi ngi noonu mu nekk lu am solo la plus belle. te li ma doon daal sax dégg-dégg war a xóot ba mooy vidéo bu ñu fi dagg indil la ko. su dee YouTube wala lu mu ci mën di doon demal ci source ba nga déglu avant wax ji wala après wax ji. ba nga xam yow ki wax ban intention la waxee. ba ñu dagg ay waxam ak li leen ci arrangé génn ko su boobaa yow di nga mën a xamante ëllëg lu ñu la envoyé. lan moo ko tax a jóg. dëgg la laa yow da nga fàtte ni ñaari population la ñu am. ñaari population la ñu am. yow loolu nga fàtte daa mel ni am na ku nekk ligne bi Aïcha jël ko ñu dellusiwaat. ñu jël ko 76 025 63 03 salaamualeykum. salaamaaleykum. salaamualeykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Moussa. kooku magu jàmbur la Seydina Ibrahima. waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax Papa Lilou Ba. bolom Saint-Louis di Sénégal. waaw gis nga. waa Ndarañ fi di nuyoo ñu leen di ziar bu baax. yaa ngi au bord du pont wala yaa ngi ci kaw pont bi. maa ngi ci kaw pont bi. baal ma nekk ci kaw pont bi pour le moment. incha allah. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. maa ngi nuyu waa plateau bu li ngeen di waxtaane yëpp waaw li ngeen di waxtaane dëkk bi. li dëkk bi di waxtaane mais émission bu am solo la boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy topp ñu ngi koy suivre bu baax a baax. maa ngi nuyu soxna mami sama doomu baay. fay naa la baax a baax ba. nuyu Khadija ak la Mauritanienne. moom lañ koy tuddee. nee naa ko pont bi léegi mu pare de. nee naa ko pont bi Rosso léegi dootul jar léegi des na tuuti dootoo traversé. pont bi rek ngay kii. waaw Rosso bi kay moom léegi. ragal naa mu am ni mu ko bokkal sax. maa ngi leen di ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. di jégalu sax itam ci yenn saa yi xaw gëj a dugg bi. des fois daf ñuy fekk ñu xaw nekk ci liggéey bu xaw jàpp tuuti. dëgg la. jamono yi passé dañu nekkoon ci examen entrée en sixième CFEE blanc bi. donc loolu moo tax ngeen xaw ma gëj dégg tuuti. dëgg la. démb rek maa ngi suivre émission bi ma lay message noonu fekk du woon en direct sax. waaw. dëgg léegi nag tey laa suivre nii ma ni gars yi ñu ngi waxtaanee lu am solo xaaral ma jéem dugg rek. bokk ak ñoom liggéey bi. dëgg la. maa ngi dégg ngeen di wax ci institution yi ak ñi ko incarné ak taxawaay bi ñuy def ñu bëggoon participer tuuti rek. ayca bismillah. maa ngi nuyu bu baax Baye Naar Fall yenn saa yi ñu envoyé message ci YouTube bi moom tamit. Baye Moussa dafa am may jël ñaari bindkat. benn bindkat bi bindkatu nasaraan la ñu koy wax Socrate waaw. beneen bindkat bi bindkatu daara la ñu koy wax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. radiyallahu taala anhu xam nga Socrate. ci moom laay tàmbalee dafa wax ni les esprits forts discutent des idées. les esprits moyens discutent des événements. les esprits faibles discutent des gens. dafa wax ne ñi nga xamante ni yàlla daf leen may ñu am xalaat bu xeltu nga xamante ni dañuy am ay xalaat yu poussé nee na ñoom seen ay idée la ñuy discuter dañuy def débat d'idées. mu ne ñi nga xamante ni seen xel dafa xaw gàtt tuuti ñoom dañuy topp événement yi rek nangam de xew na nangam xew na dégg naa nangam moom xew na nangam xew na ñoom dañuy topp xew-xew yi rek. di discuter ci événement yi. mu ne ñi nga xamante ni nag ay esprit faible la ñu yor nee na ñooñu discuter des gens waaye gis nga Khadija li mu sol waaye gis nga Baye Moussa xaftaanam bi
ñoom ci nit ki la ñuy wax. nee na ñetti catégorie d'individus yooyu nag boo leen mënul distinguer. toujours doo xam fi ngay teg sa tànk. te nit ki da nga war toll foo xamante ni bu fekkente ni yaa ngi génnee sa xalaat ñu lay woowee nit parce que bu fekkente ni ñu ngi lay woowee nit rek dafa am benn idée wala benn pensée boo xamante ni mi ngi nekk ci yow mooy xel. donc sa xel boobu dafa la war jëriñ ngay xalaat di joxe ay idées yoo xamante ni ay idées yu pertinentes la nit ñi mën ko jëfandikoo. boo xoolee courant philosophique yëpp wala courant littéraire yi nga xamante ni yëpp ñu ngi leen di évoquer ba ci Sénégal sax am na ay courant philosophique yu mel na Cheikh Anta Diop. am na ay courant littéraire yu mel na Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni c'est un poète nit ñi dañ koy bind di ko lire. Cheikh Anta Diop moom moo créé le carbone 14 bi nga xamante ne tey boo demee en France dañ koy jàngale foofu noonu. ñu tuddee ko université Afrique noire les pharaons d'Égypte ñooñu ñëpp seen ay xel dafa xeltu de telle sorte que dañ leen di tudd ci les grandes réalisations yi nga xamante ni le monde def na ko. boo xoolee Afrique la moo tax ñu koy tuddee le berceau de l'humanité l'Afrique le berceau de l'humanité nga xamante ni commerce triangulaire bi nga xamante ni moo daan am entre l'Europe l'Afrique et l'Amérique nga xamante dañ daan ñëw fii di jël sunu ay maam di leen yóbbu ñu tuddee que la traite négrière nga xamante ne la maison des esclaves dafa dem ba constituer patrimoine international mondial de l'UNESCO am benn buntu boo xamante ni sunu maam bi bu ñu daan jàll ñu tuddee que la porte du aller sans retour. ku fa jaar doo dellu si. benn nga dem ñu génnee la ñu déporté la yóbbu la en Europe ou bien en Amérique wala nga feebar ñu génnee la sànni la ci géej. donc yooyu noonu ce sont des débats d'idées yoo xamante ni nit ñi dañ ko war a indi tekk ci table bi discuter mu nekk xam-xam. d'autant plus que nag bu ñu nekkee ci réewu Sénégal boo xamante ni dañu def changement de régime ñu war a dem dans des progrès scientifiques dans des progrès économiques gis nga tey li nga xamante ni textes yi bind nañ ko journaux yi bind nañ ko par rapport ak Serigne Gueye Diop le ministre de l'industrie et du commerce nga xamante ni ñu ngi nan la ñuy def pour wàññi le train de vie de l'État. ak wàññi le train de vie des Sénégalais wàññi dund gi. ce sont là des questions d'idées des questions de l'heure yoo xamante ni nit ki dañ ko war a discuter mu nekk loo xamante ni dafay amal nit ñi njëriñ. mais bu fekkee dañuy topp événement yi topp nit ñi di wax ci ñoom ça ne nous mène nulle part. premièrement deuxièmement ki may indi bindkatu daara la muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafa wax ni saay-saay mooy yàq gor. mu ni ku añaan mooy yàqal gor. maanaam dafa jël ñaari critère kenn ku nekk mu am ku nga qualifié boo jëlee benn nit mun la kooku bu fekkee saay-saay la mu ni kooku dafay yàq gor. mu ni ku añaan dafay yàqal gor dafay fekk nga tabax ba mu rafet mu raser lépp. ndax dafa añaane yàqal la. man na xam nga ban dégg-dégg laa si am par rapport ak li xew nii am na ku ngeen tudd sax man du ma jaar si turam parce que man am na ñoo xamante ne jomb naa di tudd sama tur si sama làmmiñ seen tur parce que ce sont des irresponsables ce sont des idiots. am nga ko ku ngeen di tudd fan yi te mu am lu mu wax si président Sonko gis nga ce sont des irresponsables ce sont des idiots ñooñu dañu jël ñaari qualité yi Serigne Cheikh wax yépp ràngoo ko ñoom dañu boole saay-saay boole añaan. dañu boole saay-saay boole añaan te gis nga nit bu fekkente ni yow da nga nekk ci réew boo xamante ni kenn dénku la benn responsabilité da ngay xam sa bopp yow yow état dénku la. tu n'es pas un agent de l'état. tu n'es pas au service de l'état. tu n'es pas au service de la nation. la nation ne t'a confié rien lu dul yow sa benn roq nga nekk rek amee fa sa caméra ak sa kii di film di wax tu parles au nom de qui yow ban voix autorisée nga c'est que parfois aussi nit ñi il faut ñuy jéem xool yan canal d'information la ñuy suivre am na yoo xamante ni du canal d'information am na yoo xamante ni mbedd la parce que nit ñi aussi bu ñu jaawalee média ak réseaux sociaux toujours dama koy wax ci sama ay débat nit ñi bu ñu jaawalee média ak réseaux sociaux c'est pas la même chose am na ñoo xamante ni bu fekkente ne yaa ngi leen di déglu da lay wóor ni ñii il te donne de l'information am na ñoo xamante ni bu fekkente ne yaa ngi leen di déglu da lay wóor ni ñii il te donne ils font de la désinformation. te gis nga nit boo demee ba jël sa téléphone parce que léegi bëreetul sax nit ñi seetaan télé ci poche la ñuy wax da ngay jënd sa connexion mais yow yaa jënd sa connexion yow yaa moom sa téléphone lépp loo xamante ni war nga si yaa ngi ko siy def war na la jural lu am njëriñ koy déglu war na la mu wóor na ne kii
li may déglu si moom mi ngi may amal njariñ beneen bi mooy Baye Moussa yàlla subhanahu wa taala boo demee ci alquranul karim lan la wax ci bi mu waxee wa inna ankaral aswaati lan la si teg la sawtul xamir la sawtul xamir la sawtul xamir est-ce que yow léegi da ngay nangu nekk mbaam boobu yàlla di tudd si alquran nga xamante ni fu sa kàddu jógee nit ñi sakk seen ay nopp mais maari day tari loolu kenn ñaanu koy xam nga soxna yooyu toog ci plateau bi ñoom ma mi ak ñu ñu ko bokkal dama leen di naw parce que bu ñu waxee da lay wóor ni ñii nii seen kàddu lu mu bon bon yaa ngi am loo siy jàng te ay jigéen lañ mais ay jigéen lañ te arrijaalu qawwaamuun ala nisaa kon góor yow boo yëkkatee kàddu sa idée war na gën a pousser idée yi nga xamante ni sax jigéen ñi ñu ngi koy développé d'autant plus que dañ lay woowee imam di la woowee oustaz moo tax toujours damay faral di wax ni imam ak oustaz du tur du titre mais comportement la xam nga lu tax mu nekk comportement bi yàlla waxee ci alquran wa libaasu taqwa lan la si teg zalika xayr wa libaasu taqwa la yàlla wax du ay yére du yére booy sol du mbubb booy sol mais comportement la ak attitude boo xamante ni boo waxee nit ñi xam ko boo jëfandikoo nit ñu xam ko boo doxee ñu xam ko man nit boo taxawee ni man imaam laa rek dootuma la déglu boo xutbaa du ma la déglu nit boo taxawee nga ne man oustaz laa du ma la laaj masala mais boo amee comportement bi nga war a am boo doxee ma xam ne imaam nga boo waxee ma xam ne oustaz nga donc loolu noonu ay qualité la yoo xamante ni comportement nit ki moom moo koy dévoilé mais du kàddu bu nit ki mais am na ñoo xamante ni yàlla jox na leen gémmiñ mais amuñu làmmiñ bu ñu waxee ay muuma leen mais boo leen xoolee naw leen Baye Moussa am na ñoo xamante ni xoolal ay muuma lañ dañuy def ay geste langage gestuel la ñuy def mais da nga leen di naw ci seen comportement am na ñoo xamante ni du ñu dégg ndeysaan ay tëxlan mais bu ñu jëfandikoo nga yéeme am na ñoo xamante ni ay silmaxa lañu wallahi amuñu bët Baye Moussa te loo leen jàngal ñu mokkal ka ñoo grand waaw ñooñu taxuñu gumba wuñu ñooñu taxuñu wallahi xam nga ki tëx waaw te gumba waaw boroom xol bu gumba xol bi la boroom xol bu gumba raw boroom gët yu fettagul wallahi donc il faut un changement de comportement boo xamante ni vraiment war nañ ci jëm quoi d'autant plus que yàlla mi ngi dogal Sénégal ñu def un changement de régime ñu teg régime bu bees teg gouvernement bu bees ñu am ay dirigeants yoo xamante ni ay dirigeants yu bees lañ ñu si bëri am background boo xamante ni c'est exceptionnel ñu boole xale yi ak mag ñi dans un gouvernement am ay directeurs généraux yoo xamante ni ay góor ak ay jigéen nekk ay ndaw mais qu'est-ce qui nous empêche de travailler moo jaaxal ñëpp li may faral di wax le Coran est là les textes sont là l'enseignement du prophète Mahomet est là mais c'est la passion qui nous aveugle et qui nous empêche de découvrir la vérité mais c'est pas normal gis nga loolu nag buñ ko deful gis nga jigéen ñi ñooy ñëw redresser Sénégal man maa la ko wax Baye Moussa bientôt góor ñi bu ñu taxawul ni ñu war a taxawee jigéen ñi ñooy ñëw redresser Sénégal te su boobaa dana nekk gàcce boo xamante ni man yàlla ma fekk génn réew mi sax incha allah. yàlla booy dem do bu boobaa. waaw parce que gàcce boobu mënu ma ko fekkee. bu ñëpp gàcce boobu mënu ma ko fekkee. te bu jigéen ñëpp mel ne Aïssa ci bu ñu redressé Sénégal ba pare benn góor dootul. non wax dëgg yàlla. benn góor donc Baye Moussa maa ngi rafetlu bu baax seen liggéey maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer maa ngi yàgg ci ligne bi. ndeysaan. donc di kontaan bu baax si émission yal na yàlla barkeel seen liggéey bu baax a baax a baax. amiin. à très bientôt incha allah. incha allah. jërëjëf. muy Pape Khalilou Ba. nekk correspondant MMD Média fële ci Saint-Louis di ko jaajëfal bu baax borom xam-xam. waaw intervention bi am na solo. donc suñ confrère la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Pape Khalilou la baax fële ca Saint-Louis mu am wax lu am solo nag Baye Moussa. nee na leen bu ngeen xoolee de ba jigéen ñi ñëw redressé réew mi. di ngeen am problème mais moom nag ma ngay bëgg a daw nee na yàlla na ko fekk mu génn réew mi foo jëm Pape Khalilou toogal rek. tëdduma fi bàyyi parce que réew mi fi mu toll nii moom jigéen ñi. nee naa la keroog dama koy wax ñu naan ma nangam te nee naa leen. fi mu ne nii entreprise yu bëri. nee naa leen réew jigéen ñi ñoo fa nekk. te ñoo koy doxal parce que na la leer ne jigéen vu que dafa néew doole
moom loo ko digg loo for ci loo ko ne fekk ci lu nekk rek fu laak fayda la ci daal di doxee parce que xam na ne moom dafa néew doole te bëggul ku ko dut baaraam bëggul ku ko jam naa ni mu wax lu am solo gis nga comportement Baye Moussa dafa am solo ci nit gis nga nit ci comportement am nga koy nawee ci comportement am nga koy xeebee am na yu bëri yoo xam ne moo ko ay turu imam oustaz diw lii la diw laa la l'essentiel mooy que na nga fexe ba am comportement bu baax xam nga daf ko wax nee na moom su déggee kuy incarné naan diw oustaz wala nangam rek day ragal te du la laaj man mii it kazalika ndax gis nga borom xam-xam yi dañoo bari ay fànn kenn ku nekk ban objectif moo la taxu ji sàkku ji xam-xam kenn ku ci nekk lan mooy sa objectif pour bi ngay sàkku ji xam-xam Sëñ Tuubaa daf ñu ko jàngaloon misaal ñu ko nii ne am na ñoo xam ni dañuy sàkku ji xam-xam pour werante kese am koo xam ne dafa sàkku ji xam-xam pour wane ni yàkkamtiwul lu mami wax ba gag mu ñëw taxaw wane ne moo am xam-xam am koo xam ni nii dafa yàkkamte pour ñu ñëw di ko laaj masala pour mu wane ni moom moo fi ëpp xam-xam am koo xam ni nii moom dafa am jàngi woon xam-xam ba am xam-xam bëggul ñu ni diw borom xam-xam la dañoo bëgg ñu naan ko moom képp léegi nag la ko xam-xam boobu jural mooy wala lazi yamla'u qalban xasada muy xam-xam ba da koo jural lii ñuy waxtaanee tey te mooy iñaan waaw parce que bëggul am adversaire yow kese dongu léegi nag xam li gën a wax sax moo tax ma ñëw ci bi am xam-xam dëgg-dëgg te xam-xam bi doon bi am njariñ mooy bal naa fi ilm alladi qad alama ilma al ubudiyati maam nit ki na ngay jaamu yàlla te lu ma ci yitteel sax mooy inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun nit ki bu jeexalee daa yëpp naan ko soccoo xalima yëpp xar alluwe yëpp def ko socc naan téere yi yéey téere yi te amul ak ragal yàlla sëñ bi nee na du boroom xam-xam ak yar no yar ba sax jiitu na ci ku mag ki yar ba ma nga ca jamono ba ngay nekk ndaw ba ngay nekk ndaw tey ñi moo tax sànq ma wax la ko ni la wa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila aza wa taabi la waxoon mu nit ki loo bari bari alal xam-xam te amoo yar ak teggin du la jural njariñ mais ay lor la lay xëcc ak ay musiba ak ay tiis ci la lay ñoddi yóbbu moo tax muritam ba waxoon ni amub yaree tax ñu ni cas nit teg ko ca kaw ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw dëggit say caw tey da caw nga andi yooyu caw tey caw nga andi caw ak caw nu mu safe xam nga Pape Khalil dafa wax ñaar yu am solo te Seydina Cheikh Tidiane Al Maktoum radiallahu taala anhu wax ko te mu ni yàq ak yàqal iñaan ak kàccoor iñaan ak kàccoor da ko wax léegi muy ki iñaan day yàq kàccoor bi day yàqal léegi nag loolu soo delloo daa tënk ñaar muy benn bu nekk boo ko ci defee ëllëg fii moom yaag ñi ngi koy def la mais yàllaa ngi àtte innahu man yati rabbahu mujriman innahu man yati rabbahu muminan bii ni'ma sawaabu bee bi sa saraabu bii dañ lay def bee dañ lay defal liñ la sant boo ko defee boo ñëwee ñu defal la liñ la sant boo ko deful boo ñëwee ñu def la du muy dal sa kaw muy def ak defal kon muy yàq ak yàqal ñaar yooyu ni ko grand bi waxee dafa am solo Pape Khalil te mooy benn bi kàccoor dafa am taxawaay bu muy am ba day yàqule ba yàqalaale la ki iñaan moom ci yàq rek lay sax waaye bu moytul nag moo fay yàqoo moom ndax moroomam bu jóg romb ko fa parce que iñaan doo seqi benn jéego chaque jour nit ñi ngi réfléchir di avancer di concentrer wu focus mami focus moom ci objectif projet bi nga xam ne moom la tracé muy projet d'avenir am mu bëgg cee jaar chaque jour mi ngi bëgg a évoluer mais man chaque jour man maa ngi ci mami concentré wu ci moom te moom yëgul ni sax man maa ngi exister léegi moom mi ngi may raw keneen ku mel ni moom di ma raw keneen ku mel ni moom di ma raw da ngay toog ba jekki-jekki ni yaa ngi jël âge say morom ñi ngi lay raw kon est-ce que li nga nekk lan mooy bénéfice bi
yoroo wéroo ba pare tëdd daal di feebar parce que ki ñaan feebar la. toog xaar de moo ciy des. boobu da koy anticiper parce que lii naqari sa xol bi tamit moo lay rey de. cadavre ambulant ngay doon nii rek da ngay dund nii rek. te ku iñaan Baye Moussa mbaa yëg nga ne sa kanam du belli doo leer. déet doo leer belli ci xol la. gis nga. xam nga lu moom ne ci xol rek ci kanam lay feeñ. non xam nga moom da ko wax ci njëlbeen. wax boobu dafa tënk débat bi yëpp tey. muy xol mooy buuru cër yi. yonent bi saa sallam inna fil jasadi mudga iza saluha saluha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb am na benn cër bu nekk ci doomu aadama. muy buuru cër yi. su baaxee lépp baax su bonee lépp bon. te mooy xol. kon moo tënk lépp belli xol ba mooy dund kanam ngi belli. dëgg la xol ba mooy dee kanam gi foo ko fekk danaan fuñ. visage renfrogné. ñuul. di stress foo ko. di mer di sadd rek. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci yàlla musal. amiin yaa rabbil aalamiin mu nekk lu am solo.